di dellu si yaxal ab nosam di wët nekk jur fu ne mu sañ faa dem njaxas li metti ci àdduna bu lëndëm boo xam ne dafa mel ne biir géej du si jëllaañoo ñu ko suñu borom misaale aw kazulumaatin fi bahrin lujjiyyin yaxshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahaabun zulumaatun ba'duhaa fawqa ba'din idaa axraja yadahu lam yakad yaraahaa mais ne ku nekk ci biir noor ba ci biir géej duus féete la kaw woowa duus weneen féete ko kaw woowa duus niir wu ñuul fukk féete ko kaw woowa niir wu ñuul fukk féete ko kaw mu nekk ci biir guddi booleeg lëndëmi duus yi lëndëmi guddi gi lëndëmi géej gi lëndëmi niir yi bu yëkkatee loxoom du ko gis ñu toll ci jamono bu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen aqbalat fitnatun ka qita'i layli muslimi la takadu ta'rifu al-muhiqqa min al-muqtili yaghdu fihi al-mar'u mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi fihi mu'minan wa yusbihu kafiran wal iyaazu billah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ay fitna yu dajaloo yu bari yu lëndëm tëruus yu ñuul kukk jublu si ne ci àdduna mel ne dagg ci guddi yooyu dajaloo doo xamee ci nekk ci dëgg ak ci ne ci sell doo xamee ci jub ak ci dëng doo xamee ci jaar ci yoon ak ci jaarul nga xam ne doomu aadama dana xëy jub jullit ngëmam mat mu gont di yéefar bu mat sëkk dana gont jub jullit balaa biir a set mu nekk yéefar ngir jaxasoo adduna gu mu jaxasoo ak yàq bu metti gi dajale gi mu dajale adduna doomu aadama nag kattanu nature bi yëpp ni nga ko waxee woon sànq def ko ci disposition di ko liggéeyaloo